toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. xam nga théâtre populaire muy doon dox di dox léegi mu dem ba benn moment moom mu ñëw ak système mu théâtre am recherche contemporain da nga koy actualiser moderniser ko ak jamono ji ñu toll. léegi nag ñuy dox di dox ci la am initiative boo xamante ne nii 2013 2014 ci la gars yi demoon opéra lamb ñu jóge opéra lamb ñëw mais avant ñuy dem opéra lamb moom dafa génn àdduna. bi gars yi demee ba dellu si waat nag. fekk ñu nag ñu nekk ci ay tolof comme li xew nii rek. ci yoonu. murit xew ci yoonu Baye Fall. kilifa gi génn àdduna. ñu nekk di tëbaka dal ñu ne pourquoi pas duñu créer benn œuvre bu tudd l'œuvre la vie de Mame Cheikh Ibrahima Fall. ndeysaan. mais biñ ko defee dañ ko commencé. après ñu woote booba xalifa bi moo fi nekk. mais bi mu ñu waxee lim ñu wax mooy. Mame Cheikh Ibrahima Fall fowul foofaluwul. waaw lu ngeen ci am nag na ngeen jël mais ñun dañoo gumba taxlu comme ñun ñoo bëgg di liggéey ba affaire bi sotti. ndax moom mi ngi ñu jàngal la mise en vie selon ci nit ki li muy dund. bokkul ak la mise en scène. la mise en vie et la mise en scène bokkul. ñun la mise en vie la ñu jàng ci la ñu toqantal ci lañ kiyee ba créer l'œuvre à la vie de Mame Cheikh Ibrahima Fall. macha allah léegi nag ñu ciy liggéey di ci liggéey ba dem Touba am ci ndigal jógewaat foofu dem Mbàkke am ci ndigal. xëy na nag bi nu demee ba dafa amoon ñoo xamante ni ñoo doon def Bamba Mos Xam. waaw. Bamba Mos Xam ñoom bi ñu koy def dañu leen woon dina toll jamono joo xamante ne ni day fay. mais dina toll jeneen jamono joo xamante ne ni am na ñeneen ñu koy yëkkati. est-ce que. ñun sëñ Abdou Karim moo ñu ñaanal waa Bamba Mos Xam sëñ Fallou leen ñaanal kon gis nga affaire benn la waaw benn la. la demoon moo ñëwaat rek naki saara tool saara la ñee sëñ Fallou leen ñaanal ñun sëñ Abdou Karim moo ñu ñaanal kon yaakaar naa ni li ñuy def ndigal lañ ko amee. ndigal lañ ciy doxee ndigal lañ ciy kii lépp loo xamante ne day yàq wala day gàkk dañ koy dindi. création bi ñaata temps ngeen ko liggéey. non yàgg na nag. dañ koy liggéey di ci gëstu te kenn ku ci nekk yow yaay dem personnage bi ñu lay dem yaa koy dem gëstu jël sa bopp. ba am ci ay preuve téye ko ci sa loxo doog a ñëw appliquer ko. fan ak fan ngeen ko joué. non fi ñu ko joué bari na. ndax journée mondiale du théâtre def nañ ko guichet fermé. dem nañ fi Mbàkke dem nañ fi Kaolack dëkk yi dem bari na de. même à Dakar fii amul secteur buñ ko tourné jiwul. biñ ko njëkkee liggéey ba pare nag Fodé Doussouba ci Arco Pikine lañ ko njëkk a exposé. léegi nag ay moment bi Covid bi duggee dañoo arrêté woon. mais ay moment dañoo jekkiwaat ba mu yàgg nag ñu ne affaire bi toogaay bi yàgg na nañu relancé waat pour nekkaat ci affaire bi biñ ko liggéeyaatee ba pare ci avril bi lañ njëkk a def première prestation le 8. yëmbal doog a commencé tournée bi. te tournée nationale lañ ko bëgg a def suñ jógee tournée nationale doog a dem international. léegi yow gis nañ ngeen def ko le 2 passé ak tey pour kuñ bëgg ngeen ñëw place am wala ngeen ñëw si koñam defal ko naka la kii di demee. na woote ci sama numéro rek ndax man maay président bi. 77 la 562. 56 94. wala 76 523 59 29. ku ma ci woo di nga ma jot ci ñaari numéro yi yëpp. wala nga woote ci 812 96 10. ñetti numéro yooyu boo ci woote di nga ñu jot. ndax xëy na yeneen gars yi nekkuñu fi man ak Cissé ñoo fi nekk le secrétaire général et le président ñoom ñaar ñoo fi nekk numéro yooyu ku ci woote di nga ñu jot bu neexee yàlla suñu borom. spectacle bi pour ñaata temps lay durer. 1 heure et quelques minutes lay durer. 1 heure 10 minutes yooyu rek. moom lay durer quoi. xam nga en général am na spectacle yoo xam bu amee 30 minutes nit ñu doyal. waaw mais bu am bii day dem ba ay 1 heure nangam nit ñu duñ doyal pour yow lan la. waaw mais xam nga loolu li ñuy wax nit ñi moo dugg ci seeni xol. te lu génn ci xol rek ci xol lay dugg. dëgg la ndax am na ñoo xamante ne xamuñu dëgg-dëggi Baye Fall. kon soo leen wan dëgg-dëggi Baye Fall foo jaar ñu toog concentré wu pour xam lan la Baye Fall di dundee. ndax mooy li Mame Cheikh Ibrahima Fall di wax. nee na kuy naan sàngara wala ngay tux yàmba baa ngay njaaloo. boo dee doo ma teg bët. te ñu bari xamuñu loolu. dëgg la looloo tax boo leen di leeral lan la Mame Cheikh Ibrahima Fall wax. il faut que ñu toog concentré wu ndax ay Baye Fall lañu. comme compagnie bi ñii si nekk fan la basé wu ak ñi si nekk foofu rek lañ dëkk wala. waaw ñi ci nekk ñii yëmbal lañ dëkk ñii Caaroy ñii Pikine. am na ñu dëkk
Tivaouane Peulh. am na ñu dëkk Jaxaay. dañoo dispersé wu daal. mais fan mooy base bi. base bi yëmbal la. yëmbal la. ok. léegi ay Dukureek Maalaw ak ñoom di ko ñëpp nga gis nii. xëy na mën a wuñ téléfilm rek. mais tey ji boo leen tegee sur scène rek nga xam ni ñu mëne. waaw lu ñu def ci ñun la te dañ ko jàng énergie moom yaakaar naa ne kilifa gi ñu yoroon da koo def ci ñun. prochaine kii fan la. spectacle yëmbal la. le 8. le 18 yaraax la. incha allah bu neexee yàlla suñu borom. en tout cas daal création baa ngi noonu. ku ko soxla daal nañ def contact ñu wax la ñun nan la ñuy doxee. en tout cas daal jour boo ko mën a jàpp ci jour ouvrable yi ba mu des samedi ak dimanche. dinañ ñëw gérer ko bu neexee yàlla suñu borom. ñan ngay remercier. ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bàyyiwuñ kenn. ndax ku lim da ngay juum. dëgg la waaw en tout cas ñi ngi gis ñi nekk ci ginnaaw. ñu nekk ci kanam staff technique bi ñëpp bàyyiwuñ kenn. dafa am ñoo xamante ne kenn ku ci nekk domaine bi ngay gérer la. ok artistes yi dañoo am domaine bu ñuy gérer. ñu yor. logistique bi dafa am lu ñuy gérer. ñun ñi nga xamante ne ñoo yor bureau bi dafa am lu ñuy gérer. kenn ku ci nekk daal am na branche boo xamante ne lépp dañ koy structurer. te ci dëgg ak fulla ak fayda rek la ñuy doxee. lan ngay wax Référence TV. Référence TV di leen sant di leen gërëm. ndax waa ji kii ma gis ni ñàkk caaxaan la. ndeysaan muy Pape Moussa. est-ce que. dëggu na am na fulla am na fayda. te lépp lu caaxaan dugg da ciy génne loxoom. loolu la fa leer. kon dañ lay sant di la gërëm di la remercier. kontaan nañ ci yow trop jërëjëf. loolu wax si man rek mi ngi si yow. non yow yaa baax rek wallaay yow yaa baax. bi nga xamanteeg léegi ëpp na 20 ans. ndeysaan yàgg na ëpp na 20 ans boobu yaa ngi dëkk. Caaroy Sam-Sam dëgg la. ba nu xamanteeg léegi. te ba ma la xamee ba léegi. même lu gars yi daan kaas daan nañ bokk fu nekk. dëgg la mais lu gars yi daan kaas bu dëggul rek nga génn dem. loolu leer na ndax nee nga coow ngay bañ. te bu lu dëgg bokkoo ci. merci beaucoup te moom laa la xamee ba léegi nii. jaajëf amoo changement amoo dara ñi ngay doxee noonu ngay doxee li nga gëm. te nit moom li naan dëgg moom boo ci yàggee rek ñëpp ci seen kaw lañ jëm. macha allah ci dëgg ngay nekk. ci ngay dox ci ngay wax. yàlla na yàlla guddal sa fan. di la sant di la gërëm jërëjëf. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.